question bi ñu jëkkoon wax tontu leen après ñu soog a jàll ci ñu ci des. question bi ñu njëkk salaamaaleykum question bi ñu njëkk présenté moo war ci njëkk a tontu Maxtar Mbeng question Serigne Maxtar Mbeng muy laaj xaqiqa ak sharia luy seen rapport nan la ñu demee ndax doomu aadama bi jullit bi jëfe xaqiqa sànni sharia fële ak ci jëfe sharia sànni xaqiqa fële kenn ku ci nekk lan moom la sa jëf ci jur nan la lay yoonu lislaam gise ma di ko wax ne lislaam ci boppam mooy boole xaqiqa ak sharia ñu commencé tontu question ci waxi imam Malik bi nga xam ne moo ne ku nekk xam ne ne xaqiqa tasawuf mooy xam-xam bi koy étudier bi koy gëstu sharia fiq tawxid imam Malik Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan wa man tafaqaha bila tasawufi fa zu tafassuqin sarixin faarifi koo xam ne kii jàng nga fiq jëfe ko te faale woo tasawuf maanaam ilmul xaqiqa ba ñu tontoo laaj bi dafa yàgg ca imam Malik kenn ci borom ñeenti ngir yi nee na kooku faasiq lañ koy tuddee faasiq mooy koo xam ne ay jëfam dafa ñaaw jëful jëf yu rafet amul jëf yu rafet ki nga xam ne dafa mooy ci xaqiqa bàyyi sharia fële zindiq lañ ko tuddee zindiq mooy kan mooy ci feeñal njulit nëbb kéefar ci biir lu ci yoon wax rey ñu dem nag ci loolu balaa lislaam nag nit ci boole sharia ak xaqiqa lan mooy sharia yonent yàlla Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ba ko suñu borom yónnee dañu wax ne doomu aadama yi ci kaw suuf yëpp dañoo mel ne ay malade ñu feebar yonent yi di ay docteur yu ñuy faj si bi ñu dee ay docteur yu ñuy faj si faj dafa am loo xam ne mën nañ koo boole ci faj mi mën nañ koo def muy loo xam ne mooy tax faj mi yomb loola la ñëpp mën nañ ko bokk waaye buñ ci jógee kenn ku nekk ak sa feebar kenn ku nekk na feebar ba yàgg ci yow kenn ku nekk fa sa deret bareek ni mu néewee ak kenn ku nekk ni nga ndawee ak ni nga magee loolu lépp dañ ciy tenir compte ci bu ñu lay faj loolu moo tax ñu war a boole xaqiqa ak sharia dama leen koy misaal moo di li Imaam Al-Xasaali yi waxee ne ni nga xamee ne docteur bi bu téeméeri malade ñëwandoo ci moom mu boole leen benn prescription ñii daañu wér ñii seen tawat def fam defoon ñii dee ñii seen feebar yokku ndax nit ki dafa bàyyiwul xel ci yi ma tuddoon léegi yonent yi nag dañoo bàyyi xel ci yooyu ñu tuddoon yëpp bu fekkee ne dañu ne mbooloo mi ñëpp ñoo bokk benn feebar feebar bii ku ko amee bañ nga ñam sàngam bañ nga ñam sàngam bañ nga ndox sàngam bañ nga ndox sàngam ñam sàngam ak ñam sàngam ak ndox sàngam mooy tax nit ci yomba faj mën nañoo boole régime maanaam façon lekk mën nañ ko boole malade yëpp mën nañ leen boole façon naan yëpp bu ko defee kenn ku ci nekk nag la lay faj di lu aju ci yow docteur bi mooy seet ba digal la ko kon sharia mooy loo xam ne ñëpp da ko bokk kenn ku ci bàyyi dara la ngay def dootu baax ndax mu ngi mel ne fondation ci tabax waaye nag ñëpp a ko bokk yonent yi dañoo ñëw indi ko santandoo ko ñëpp gannaaw gi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci moom yu bari yoo xam ne day seet nit sant ko loo xam ne sant ko kee xool kii sant ko koo xam ne sant ko kee naka noonu itam cheikhul xaqiqa sëriñ bi nga xam ne moom nga jox say mbir mu di la faj ci xaqiqa yow malade bi bu fekkee ne werante woo woon moom dara xaqiqa bi mu lay jaarale fekk sharia bi mooy li yonent bi indi woon nga xam ne moom sañu loo cee wàññi dara boo ci wàññee dara wala nga yokk ci dara lim la garab bi nga xam ne moom la docteur bi jëriñ mooy sharia bi xaqiqa ba nag di li nga xam ne moom la médecin bi di digal muy yow kenn ndax ku nekk xam ne julli defe ko na mu gënee woor defe ko na mu gënee ak yëpp du tee nit ki mën na julli na mu waree di woor na mu waree te defee ay bakkaar ak ci ñaaw def ak jikko yu bon li nga xam ne nag mooy xaqiqa ñoo lay wan na nga mën a jëfe ba dindi jikko yu bon yooyu yëpp dindi melo yu bon yooyu yëpp ndax
dëgg la julli ci boppam ak woor ak prescription yi nga xam ne yonent bi indi na ko yëpp nit ku ci topp daf lay fóot waaye nag fóot moomu dafa aajo itam ak gunge maanaam ku la ko gën a mën a leer ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ndax muy misaal ni julli amee ahamiya ni mu amee maanaam ni mu itteele mu ne kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram bis bu ne mu fóot ca wala mu sangu ca juróomi yoon ndax dana amati tilim ñu ne ko déedéet mu ne noonu la julli juróom mel julli diggante julli goo julli day far lépp loo war a def sa diggante ak julli gay ñëwi ci kaw bu ko nit ki jëfee na nga ko war a jëfee ndax buñ seetee julli ci boppam daanu ci génne xaqiqa ak sharia ndax sharia lim lay wax maanaam fiq lim lay xamal ci julli lim la ci sant moo di rek na nga fab ndox moo xam ne soppikuwul ci meloom soppikuwul ci cafkaam soppikuwul ci xetam nga jàppe ko ci melo yi ñu la ko digalee taxaw kabar boo yëkkatee sa ñaari loxo nga xam ne ngi la nga ne allahu akbar jàng fatiha ak saar rukkoo siggi sujjoot bam melo julli yi mat nga sëlmal foofu sharia a jeexal na si la ca def yoonam ñëw ci waaye xaqiqa moo lay xamal ne boo kabaree da nga armal mooy lan dugg ci béréb génn ci béréb léegi yaa nga ci bitti bi nga doxee ba dugg ci biir saal bi amee nga àtteb saal bi léegi ameetoo àtteb bitti kon nit ci bi mu kabaree wan na ne fase ne adduna ak li ci biir dootu ko xalaat xelam dootu ci dem dootu ko jëfandikoo dootu ko xool dootu ko itteewoo léegi mu ngi deeyaaleeg boromam mu teewlu ne yàlla ci boppam ak màggam googu mu ngi mel ne ku taxaw sëpp di ko seet di contrôler jëfam yi mu fàttali ko taxawaayam ca saa yomal xiyam ci kanamu yàlla moo def ci xelam yëpp màggaayu yàlla googu tiit di jàng fatiha jàng saar def ci xelam ne moom kat alquran ji muy jàng yàlla suñu borom ci boppam moo koy njëkk a wax te ay waxam la du waxi keneen bu rukkoo mu wane ne mu ngi damm boppam mu ngi sëgg ci kanamu màggaayu yàlla gi bu këppee jëxam ci suuf moo di place bi gën a tedd ci moom muy kanam gi mu teg ko ci suuf du dara lu dul toroxlul yàlla wane ne man duma dara suuf si ci lañ ma bindoon te ci laa jëm wàcc sa def loolu ci sa xol ba sa xol tiit sa cër yëpp màggaayu yàlla booy saxoo loolu leeri julli dina la dikkal bu leeri julli dikkee day màgg waxtu woo gënee di julli tey gën a matal julli ga leeri julli di màgg bu koor ñëwee tarbiyatul iraada mooy li ci jiitu léegi suñu borom mi ngi lay jàngal muñ ci koor boo maree bañ a naan xiif bañ a lekk maanaam noonu nga xeexeeg sa bakkan dañoo bëgg nga tàmm ko boo waree itam bul dal dina li ma rawoon ci lekk ak naan naa ko dabu da nga war a tàmm muñ googu ci lépp loo xam ne ngërëmal yàlla nekku ci jullit bi bu saxoo lii day set jikko yu bon yi day set jikko yu bon nag ci niñ la ko mën a misaale mooy mbooloo moo xam ne kenn foog feebaru ca kenn woppu ca kenn raggu ca kenn amu ca benn microbe wala maladie nga gaana wala nga siti ràmm bëgg a jaxasoo ñoom duñ ko nangu naka noonu mun na dugg mukk ci béy yàlla yi te jikko ju bon des ci sa xol julli ak woor ak mboolem bi lislaam santaane dana raxas jikko ji ci kaw boo jëfandikoo xaqiqa mooy lenn lu ci nekk la taxoon mu jóg nga xam ko di ko jëfe ànd ak teewlu ak sellal sa xol ci bépp jikko ju ñaaw bépp jikko ju bon ndax xëy na dana dikk ci yeneen question yi dama bañ ñu gudd comme question yi dañ ko bëgg a liquider yeneen li la gën a doy ni mu gën a gàtte nga jàpp ko moo di xaqiqa mun la dem ca sere adamul ndax xaqiqa bi ni ma waxoon ci teewlu gi yi nga war a teew yëpp boo ko teewloo te julliwoo yonent bi gis nga Sëriñ Tuubaa ci boppam wax na ne suñu borom du nangu mukk jëf ju ñu jaarewul ci ni yonent bi indee moom mi ñu yónni ne suñu borom kat nii la santaane ne nañ ko jëfale nii nga wàcc ko dem jëf sa jëfi bopp lu jëf je niru lu am maanaa suñu borom du ca sant te du la fay dara kon nag da ngay te itam jëf ci boo ko jëfee ci bitti te sell loolu ko itam du la jëriñ dara kon xaqiqa ak sere lenn mënu cee wàcc morom ma loolu rek laa li toon ci boobu laaj sa laaju ñaareel moo topp ci bu njëkk bi waruma ko bàyyee tontu léegi waaye bëggoon naa am lu ko jiitu ndax am na yu ñu war a wax ba àggite moo di da ngay laaj ci la yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini lana tax Sëriñ Tuubaa wax ko bu ma aventure mukk ne la Sëriñ Tuubaa day lii tax mu wax lii waaye dinaa la jox tegtal yu bari bu soobee yàlla ni nga xam ne beneen jaam bu dul Sëriñ Tuubaa wala Sëriñ Tuubaa wax ko du la mën a wax lu ko weesu wala lu ko njëriñ ci yow ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini bu ñu tàmbalee ci li ñu solo ndax Sidna Abubakar nee na inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli suñu diine ji dañ koo tëral ci toxal maanaam da nga naan yonent bi nee na Jibril nee na suñu borom nee na wala diw nee na diw nee na yonent bi nee na waaye doo seet lu jub ci sa xel ak lu mu rafet rafet nga ne nii la loolu nag ñu bàyyi ci xel tax nu tàmbalee ci ne jële naa ko jële ci moom ne
sëñ Tuubaa bu mu jógee seet da di jaamu yàlla ba suñ borom wan ko yoolu jullit ñi ko jiitu ñëpp xeeti yool ya ak nañu toll mu gis ne yoolu ñi xare woon Badar la ca gën a xemmem moo ca gën a rëy gën caa rafet gën caa mat gën caa xemmeemu mu laaj suñu boroom na mu koy amee mu ne ko wéy na julli mënatu la koo may jàng mënatu la koo may woor mënatu la koo may xam leen mënatu la koo may jëf jenn tuyaab mënatu la koo may ndax wéy na ba mu naagu mu ne ko waaye danaa ko jaay moo ñu ko ne ko ndax sañ naa xam njëgg mu ne ko waawaaw waaye ku dul yow jaar na si laaj ko te ku ma ko ci wax da nga koo woon gannaaw ndax duñ la nattu wali nattu yonent lañ lay teg te bu ko sa bakkan aati nun nga dee mu ne ko bu ma ko sañee xam naa ko xam mu limal ko yooyee mu ko limal daañ ca lim doo dox ci say loxo doo gees sa gannaaw doo lekk ba suur doo tëdd ci lal nelaw doo toog waxtaan la la neex doo téen asamaan lim nañ ko ba muy yu bari boole la ak say noon samaaniye xijajin ñu xam ci lu bon yàlla kàttanal leen ñu di la ko def ci lu metti ak loo sib bis boo nee lu ma jotee yéen lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo nee lu ma la mayoon danaa ko nangu bis boo xamee si gëm wàññi ko nan lu bon bon du ma rékki si gëm yem ci waaye dama lay alak ba mu ko waxee ba yore ni mu jeexe mu ne ko nangu naa ko teg ma ko ay dégloo sëñ Tuubaa xabee yan boobu yenu ko ba àggale ko fu mu ko war a àggale ñu limaale ko ci ahlu badrin mooy bu ñu seetee jullit ñi dañu naan ñooy ñi ci gën a rëy mbir ñoom rek la suñu borom ne lu leen neex def leen sañ ngeen ko te du leen wàññi dara ulama yi bu ñu dee seet ñi gën ci jullit ñi dañ leen lim ay catégorie ahlu faqifa tudd nañ leen ak ahlu daari nadwa waaye ahlu badrin lañ teg ci kaw ñëpp seen gannaaw la ahlu bay'at ridwaan soog a ñëw ahlu badrin ñoo ñi doon xare Badar nga xam ne bu dul woon ñoom l'islam du taxaw ulama yi dem nañ bare seen fas yooyu ñu doon war di jihaaral yonent bi tuurit mii génne ci gémmiñu fas yi buñ ko peesee moo jëfi wàllu yu kamaal tuurit maay wat jëfi wàllu yu kamaal sëñ Tuubaa suñ borom defal ko fekkewul jamono ya mu boole ko ci ñooñu yéegal ko ci seen kaw illa yaqaada mu ne illa yaqaada allahu ma lam yakuni wala yakun abadan li mumkini am na lu ci def waaye daanu ci dem ci question yi bëgg a ñëw bu soobee yàlla question nee na day laaj ñeenti dee yi nga xam ne balaa benn jaam ngay suufi bala ngay àgg ci yàlla dee gu ci ne da nga ko mës waxuñu yonent ndax ñu buwa moom suñu borom daf koy tabaxaale ci nit borom kashfu bu taxawoon fekk wali yi taxaw akub yonent bu xoolee yonent bi dana gis ci jëmm ji ñu buwa ga nekk ci biir waaye wali bi nga xam ne kenn fekk xoogu ko bu ko xoolee day mel ni jëmm nit ñi rek loolu moo tax wali yu aw meloom istidaad bi rek lay judduwaale maanaam disposition yi xam nga nu ko mën a waxee ci wolof waaye fatxu gi day liggéey ba am ko yonent nag luñ ko tabaxaale la mën nañ ko rey waaye kenn mënu ko cee dindi moo tax ñu ne yonent du yàqule wali yu nag dana yàqule fekk gisagul nabi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam kon jëmm jooji muy wali wala muy siddiq wala muy xutbul xaws wala muy nit ku baax ku mu mënti doon judduwul àgg ci yàlla am na lu ko dese li ko dese mu di yoon wu mu war a jaar ba àgg ci boromam yoon woowu lañ wax ne ñeenti dee ngi fi dee gu bulo dee gu wert gu weex gu ñuul gu xonq nit ki dana dem ba dee gu njëkk gi mooy bokkatu li nit ñi dara bokkuñu lu ñuy yëpp bokkul nit ñi lu ñuy yëpp bokkul nit ñi lu ñuy gis bokkul nit ñi lu ko neex bokkul nit ñi lu ko intéressé Seydina Junayd biñ ko laajee maa sifatul aarif lan mooy aarif billahi nit ki xam yàlla dafa ne kaana huna fa dahaba mu ngi woon fii dem na ñu dellu ko laaj mu ne kaa'inun baa'inun maanaam kaa'inun fi zahirihi ma al xalqi wa kaa'inun wa baa'inun anhum li annahu kaa'inun ma al xaqi fi baatinihi jëmm la joo xam ne ak saahiram day nekk ci biir nit ñi ñu di ko gis mu amee bopp ak loxo ci tànk du wute nit ñi dara ci saahir waaye biiram
jotewu ci nit ñi dara la ñu bëgg ko la ñuy wutu ko la ñuy gisu ko la ñuy seetu ko kooku mooy borom dee gu njëkk gi. deewum ñaareel gi day dem ba yemale lu neex ak lu naqari deewum ñetteel gi day yemale ku ko tagg ak ku ko ŋaññ xam ne lan dong la xool ci adduna mooy yërmande yàlla ak ngërëmam leneen du ko gis dégg ko ñetteel mooy duutu yëgati métit am na ci aarifoona billaahi koo xam ne tànk ba dafa ngaloon ñu gis ne dañoo war a dagg tànk bi waaye ku ñàkk fit la woon doom ji ko xam ne docteur bi na nga nit ba mu kabar di julli waxtu muy julli moom boo ba xaloon ndox sotti ko koy dule yëpp nit ki balaa àgg ci yàlla dana dem ba mbindeef yëpp mel ni amuñu buñ ko bokkoon ñoom ñëpp jublu ko buñ bokkoon ñoom ñëpp wan ko gannaaw buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko lor buñ bokkoon ñoom ñëpp di ko jëriñ yooyu la yemale képp dara du ko itteel lu dul ngërëmal yàlla dara du ko neex lu dul bànneexu ci leeri boromam dara du ko itteel lu dul maqaama mu yëkkati ko yomal qiyaam ñeenti dee yooyu dafa tekki rek nit ki ni muy jihaare bakkanam di ko tere lu ko neex ba mu sax ci moom ba mu melowoo ko ba nga xam ne daanaka duutu nit kooku mooy deegu nga xam ne moom matale mooy gi ñuy tudde al mawtul azraq mooy deegu duna gi moo mujj ci dee yi dara ci àdduna ameetul dara sidna Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu dafa toll jamono yoo xam ne buy wax res wu ñu wàjj di la xeeñ lu mu woon resu boppam la woon ragal gi mu ragal yàlla njàqare li mu dëkkee jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo maggu boromam tàngaar yi muy jur ci biiram ñoral res yi muy dund buy wax muy xeeñ buy noyyi muy xeeñ kooka moo tax sayyidina Muhammad sallallahu taala wa sallam ne man araada an yanzura ila mayitin yamshi fawqa sara falyanzur ila Abi Bakrin képp ku bëgg a gis kuy dee te ku dee ba noppi te dox ci kaw suuf xoolal Abu Bakrin dee boobu sayyidina Abu Bakar mooy sayyidul aarifina yoon wa mu jaaroon la aarifuuna billahi yi jaar faw ñu taxañ ñu jaar ci yoon woowu yoon wi nag bu ñu seetee dee yi daanu ne ñeent bu ñu seetee maanaam xadaraat yi daanu ne ñett ndax diggante muhaadara ak mukashafaat mushahada waaye bu ñu seetee maqamaat yi ci digg bi xëy na daanu ca àgg am na question yoo xam ne dana war a indi loolu beneen tuddi maqama yi demee ni kii wusul fana baqa tamkin mushahada daan waxtaane benn bu ci nekk jaam bi na muy def ba àgg ca bu fa tolloo lan mooy ay merom bu fa jógee fu muy jëm ba fa àgg waaye yem ci bu ñu demee ba am na laaj boo xam ne mu ngi laaj man nan laa classé Cheikh Ahmadou Bamba ci biir wàll yi bu boobaa waxtaan woowu loolu dana ci génn ñu dem ci beneen laaj kun ci Cheikh Ahmadou Bamba ne jox nañ ko kun kenn mësul a solo kenn mësul rapporté ci ulama yi fu ñu joxe kun lu dul doomu aadama kañ la kun mas a njëkk a feeñ ci taarixul islam ci taal Tabuk keroog ci Tabuk métti na métti goo xam ne xam ngeen Arabie Saoudite ni mu tàngee di désert ay montagne jamonoy tàngaay amuñu yóbbal bu doy amuñu ndox mu doy fa ñu jëm sori sallallahu alayhi wa sallam ne ndigalal suñu borom dikk na jullit ñi nañu dem xeexi Tabuk war waay yi doyul amoon na sax ñoo xam ne kenn si sàkkwul ci seenu gëm te des nañu gannaaw maanaam jëmuñu ndax métti waay ku mel ne Kaab ibnu Malik Hilaal ibnu Rabia Umayya ibnu Rabia Hilaal ibnu Umayya ñooñu ñooy ñett ñi alquran di wax wa ala salaasati laqad taaba Allaahu ala nabi wal muhaajiriina wal ansaar allaziina tabawu fi saa'ati al-usrati min ba'di maa kaada tazigh quluubu fariiqin minhum summa taaba alayhim innahu bihim ra'uufun rahiim wa ala salaasati allaziina xullifu hattaa idhaa daaqat alayhim al-ardu bimaa rahabat wa daaqat alayhim anfusuhum wa zannuu an laa malja'a min Allaahi illaa ilayhi summa taaba alayhim liyatuubu inna Allaaha huwa at-tawwaabu rahiim bi nga xamee ne ñu gën a déer gëm ñëpp dem nañu sallallahu alayhi wa sallam seetlu na Seydina Abu Zarrin gisu ko ci saaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xelam dem ci yool bu mag bi ak li suñ boroom dana mere ab diir ñi def gannaaw mu seen jëmm ji ñëw te kenn xamul lu mu doon mu ne ko kun Aba Zarrin mu daal di nekk Seydina Abu Zarr foofu la kun commencé feeñ kun nag ci àdduna la ñu ne kenn mësula solo fu ñu ko joxee jënn jëmm ju dul doomu aadama maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ku ko doon
jox nañ ko ahlul jannati waa ajana ñoom ñëpp kun la ñuy amee liñ nen na nekk loola nekk loolu mooy kun nag am na question yi nii du ma ko fàtte bu soobee yàlla daan waxtaan ba ci kun diggante kaafam ak noonam ak jaam bi nga xam ne moo am droit ci di xaar kun ñëwal ko ci ñaareel question ba tey mu may laaj iblis na mu demee xam nañ ne am na ay xista yu bari yoo xam ne dañu wax ne iblis jinne la woon inna iblis kaana mina al-jinni fasaqa min rabbihi afattaxizuunahu wa zurriyyatahu ilaah iblis daañu di nettali yenn xista yoo xam ne ñi jàpp nañ ko xuraafaat ñi jàpp nañ ko amoon mais malaayika yi am na ci gure bi suñu borom yi yoo xam ne ay jinne ko dëkkee woon ba fa malaayika yi ñëwee xatal jinne yi ñu daw benn gis ñu fekk leen ci benn pàkk ñu daw wacc fa xale bu jigéen bu ndaw ñu for ko ñu koy garde gannaaw seetaane la su jekkee ba ñu nekk ci seen waxtu yi ñu nekk ci extase bu ñuy jaamoo daan dem ci malaayika yi seen xeetu jaamu ni mu demee ak xeetu jaamu yi doomu aadama ci fu ñu demee ci wa innaka la ala xuluqin aziim géej gi sëñ Tuubaa tënkee muqaddimaat la bu baax ñu ne nekk jànq soosu bu ñu demee ba nekk mag nekk jànq bis boo xamee ne rek dem na bay jéem a yàqal malaayika est-ce que malaayika seytaane mën na koo yàqal wala déet ndax ab yonent malaayika war na mën na koo yàqal wala déet daan ci dem bu dikkee dal di ñore ko ñu wan ko gannaaw dem ba ñu jàmbat ko ñu digal leen dañu fab gilintu safara ñu wax ko ci bu ko defetee léegi fi ñu ko defee la ëndee muy iblis ci waxi ñooñu nee naa leen xista boobu am nañu ko dëggal am nañu ko def muy xuraafa lu ci mën di am iblis am na jàmb soom borom bind la dooleel ko nekk li islaam ak aadama nee ñu nekk na sangu malaayika yi waxuma malaayika yëpp ndax malaayika yi am na alaaluuna ak ñu suuf li alaaluuna mooy ñi nga xam ne kenn digalu leen woon ñu si jot ci aadama alaaluuna min almalaikati wal afraad min albashari xaarijuuna an daairati alqutbi alxawsi ñooñu suñu borom digalu leen woon ñu war a si jot ci aadama waaye malaayika yi ñoon ci suuf ñoom lañ digaloon ñu war a si jot ci aadama iblis nekkoon seen kilifa mas na jàng ci lawhul mahfuus ne suñu borom dana digle ji bundi ne ba mu yàgg loo xam ne dana am jaam bu ko weddi bu ko bañ a def bu keroogee jaam boobu suñu borom dana génne dana ko far ci diiwaanu malaayika yi dana ko yóbbu safara muy kilifa way texee di ñëpp moom ci boppam mu daal ne lii mënu la am suñu borom ni mu mel mënu la digal kenn nga bañ koo def ba ñu tabaxee Adama alayhi salaatu wasalaam suñu borom digal iblis na ci sujjóot iblis bañ ne ndax moom ci safara lañ ko bind nee ñu ma ngay genn ko bind ci safara googale woon ñeneen ñi wax leneen safara dafa leer te ba nit dafa ñuul Adama ñu ngi ko bind ci ban te iblis jàppoon ne kaw suuf si booba mooy ci gën ndax mooy jiite malaayka yëpp te mun naa def benn sibra ci kaw suuf fu mu sujjóotul mu ne itam ñu ngi seet ba xam li ñu waxoon li ñu bindoo gisante la xam ma fausse ne dana am ku bañ bu suñu borom diglee ndax dana am wala déet ñu di ko romb di sujjóot ba mu des moom ñu daal di ko tëgër bi jëfu yow nag da nga dul sujjóot foofu nag rëy jàpp ko mu daal di ne moom moo bañ suñu borom laaj ko mu ne moom moo gën Adama iblis nag boobu la daal def moom taxaddi maanaam mu sànni défi suñu borom la aqudanna lahum siraataka almustaqima summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa la tajid aktharahum shakirina mu ne suñu borom yow de foog naa woy tamit yow de dawloo nga ma génn nga ma ci ñu baax dugal nga ma ci lu bon def nga ma may aji texee di def nga ma may nitu may jaamu bi lëndëm boo xam ne dafa dëkk ci lëndëm jóge ci lëndëm jëm ci lëndëm waaye sa jaam ñi day danaa taxaw galandu ci sa yoon wi nga xam ne ci la sa soppe yi war a jaar ba mucc danaa ca galandu kenn du fa jaar danaa leen dikkee jóge leen ci seen kanam ak seen gannaaw danaa leen jóge ci seen ndeyjoor ak seen càmmooñ te bu soobee yàlla danaa far ak cant ci seen i xol suñu borom ne ko dal di ñaan suñu borom ne ko na nga ma may kattan suñu borom kattanal ko mu mën a daw waayu dereti doomu aadama mën a daw diggante yàppam ak deretam ca loola la fexee ba génne aadama àjjana suñu borom nag ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun sama jaam ñi nga xam ne sama dëgg jaam lañu maa leen tànn daw man ci ñoom nag dara iblis xista la yu bare yi ci nekk waaye am na question yu intéressante ma wax leen rek ne iblis am na ñaan na suñu borom nag ne ko yéexee ba ñuy dekki suñu borom ne ko déedéet ndax bu boobaa dee day jeex waaye danaa la may ba ñu ëpp bufte gi ëffuk ñaar maanaam rek fii doomu aadama ngi dox ci kaw adduna iblis a ngi dund mën a soppiku fanweeri milliards yi jëmm yoo xam ne ji ci nekk ngay yàq
daañu wax sax ne suñu borom daf koo jox fayum góor ak muy jigéen fu mu toll di booloo di jur ay milliards ak milliards suñu borom daal daf ko kattanal li gën a gàtt kattan goo xam ne jenn doomu aadama jumul lott nga ci mucc ko bu yàlla doxul seen diggante daan ko gis. ba tey moom ci question boobu mu ngi laaj l'âme bachérique et l'âme angélique. l'âme angélique am na ange malaka daañu wax ne sëñ Tuubaa bind ne ko malaayika yi suñu borom dafa leen bind ci leeram amuñu dara lu leen dem du ñu lekk du ñu naan amul dara lu neex ci ñoom lu dul jaamu seen borom wuute nañu doomu aadama yi ndax doomu aadama maanaam synthèse la maanaam mesure la lépp lu yàlla bind daf caa sàkk def ci doomu aadama sàkk ca ci biir doomu aadama lu représenté loolee malaaka maanaam lu basit la amul ay xaaj leen dong la ndax ruux ci boppam bi ñu laajee Limaamul Xasaali lan mooy ruux dafa ne kenn sañ ci waxtaan ndax loo xam ne digaluñu woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu firi ko mu expliqué ko beneen jaam sañ ci wax ba ñu laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ruux dafa ne alquran dafa ne ko yasalunaka ani ruuhi qul ruuhu min amri rabbi ñu ngi la laaj ruux ne leen ruux ci mbiri yàlla yi la bokk maanaam min aalamil amri bokkul ci aalamul xalqi suñu borom bi nga xamee ne gaa ñi ngi laaj sax ñoom ñu ngi laajoon du ruux bi nga xam ne mooy esprit maanaam nafsu naataqa ñu ngi laajoon nafsul xayawaaniya nafsul xayawaaniya maanaam le souffle vital vapeur bu woyof boobu nga xam ne comme masalan buñ seetee buñ jëlee ci kitaabu nafsi wa tasfiya fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuhi ci suñu borom muy bind aadama ak bi muy bind bépp nit tasfiya mooy tëral plan maanaam sàkk jëmm ji sàkkal ko ay loxo ak tànk ak lépp lu mu war a am gannaaw loolu mu sàkkal ko organisme bu mat sàkkal ko lépp ba nga xam ne préparation bi mat na mu mel ne tey yow mu bëggoon a taal safara mat ñu dafa dijj boo ko seeti teg ci du tàkk nga fab ñiit mooy ñeex mu nooy mi nga xam ne gaaw na tàkk wala nga sotti ci pétrole jiital ko teg ci mat ñu ko gën a dijj ba teg ci ngànj yi dijj nga xam ne booy ko set di ci teg wala nga indi essence sotti ci wala pétrole nga xam ne booy ko set muy tàkk noonu nga préparé li nga xam ne boo indee kii bi da nga ko war a taal noonu ñu suñu borom bind nit si ba lépp mat ba nga xam ne roox gi boo nee ëf mu daal di jàpp li nga xam ne boo ko setee teg ci loolu ñu koyoon muy naf ko ak taswiya loolu doomu aadama kon di ay xaaj yu bari yoo xam ne buñ ko dee lim xëy na daan fi fanaan pour wan leen li nga xam ne noonu la wuutee ak malaayka mi nga xam ne dama ne la basit la maanaam nekkul murakkab nekkul maanaam composé ba tey ci jaamoom ci noonu la demee malaayka ñii dañoo dëkk ci rukkoo ba abadan ñii dëkk ci taxaw ba abadan ñii dëkk ci sujjóot ba abadan ñii dëkk ci diju ba abadan waaye saa su ñëw daañu ci am ci jaamu yàlla googu ñuy jëf da nga xam ne du soppiku loo xam ne dana tolloog bu ñu boole woon jëfi mbindeef yëpp benn diir doomu aadama bi nag suñu borom ci li ñu composé suñu borom composé mbiram seet li gën ci li ñu bind dugal ko ci seet li yës ci li ñu bind dugal ko ci ak li ci diggante bi mu fab ci gën ci mbindeef yi muy nit ki représenté buñ seetee awaalim yëpp lu ci nekk am ca loo xam ne ni moom la représenté ba tax ñu war a tenir compte ci loolu lépp ci ak jaamoom kon malaaka suñu wuuteeg doomu aadama bari na mooy doomu aadama am na li malaayika am ba noppi am leneen lu malaaka amul loolu moo tax doomu aadama mën na dem ba féete kaw malaaka ci xam-xam ak ci martaba loolu lu ko waral lu ko def buñ seetee daan wax ci suufu yoone yi benn ñu commencé ci ki nga xam ne dañ ko laajoon benn laaj boo xam ne kenn xamu ko mu teen sëgg xool ndeyjooram xool gannaawam xool càmmoñam xool dënnam dal di tekki laaj ba ñu ne ko lu tax buñ la laajee ne nii soog ko wax mu ne damaa laaj malaaka mi sama mbagum ndeyjoor xamu ko ma laaj mi ci sama càmmoñ xamu ko ma laaj mi ma tiim xamu ko ma laaj sama xol mu wax ma ko ci doomu aadama ci àdduna nga xam ne bu gisee kawteef boo xam ne sax dëkkul fii daf koy laaj Seydina Jibril ba mu demee ak Quds ba mu jiitee yonante yi bu ñu yéegee bu ñu soog a yéeg ba tey meew nit yi des ci moom nee na
dem nañu maag Jibril ma war ci alburaax ba ñu romb lu mel ne garab ma fekk ci lu mel ne ñaari tàgg ma toog ci tàgg mi Jibril toog ci tàgg mi raf-rafu laa naa wut suñu Sidna Jibril xam man rafuma sax booba laa xam ne Sidna Jibril moom moo xam-xam ndax dafa xam li jëm ci ñun na mu mel man nag xaw ma ca dara ñuy dem ba sallallahu alayhi wa sallam dal di ñu sàggul ko melaw malaaka nga xam ne lu mu gisati daf koy xamee ni ko Jibril xamee ñu ànd di dem ñoom ñett ak alburaax ba mu àgg si sidratul muntaha fi nga xam ne mbindeef du ko weesu mbindeef du weesu foofu du malaaka du yonent du wali du leneen Jibril yem foofu alburaax yem foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sidna Jibril doxan dem mu ne ko su ma waaxu woon tuuti benn lu toll ne ñu ci baaraam damay lakk seey ni karaw di lakk ci safara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem bi mu demee amuñu karaw ak tableau Seydina Jibril ak Seydina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam alburaax bi ñu demee def lu muntaha Seydina Jibril yem fa alburaax yem fa Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bàyyeeti melaw malaayika am melo yoo xam ne doomu aadama yi xamuñu ko ñëwul ci seen làng bu ñu demee bu ñu seetee suurat nañ ni sëñ Tuubaa dana ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun fal taqra an suuratan nañ ni maqaama gën gi mu di sallallahu alayhi wa sallam kurul boromam xamu ko boo ci bëggee xam tuuti jàngal suurat nañ ni wa najmi idaa hawaa maa dalla saahibukum maa gawaa wa maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa allamahu shadiidul quwaa duu mirratin fastawaa wa huwa bil ufuqil a'laa بالأفق الأعلى الأفق الأعلى من القلب لأنه لو كان بالأفق المبين لا يستطيع أن ينظره أن يراه عز وجل وبالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى مجد برامم سمبرتلو بمل قاب قوسين موي خوتش ñaari xala bu ne cercle bi ñu fété kaw lépp dafa représenter suñu borom azza wa jalla bu seete suuf lépp dafa rab buñ gu takk cercle bi foofu séddale ko buñ gi bu mu tàmbalee fii di yéeg bu mu dikkee fii jeexal na li dundee fii moom weesu na foo xam ne mbindeef àgg na fa ci xam wala ci dem wala ci ñëpp dara desatul lu xam ne lu yàlla dong moom la mbindeef amatu fa yoon lii kon lii moo représenté suñu borom fa kaana qaaba qawsayni mu nekk xoccug ñaari xale yi maanaam ñaari arc yi aw adnaa wala mu gën a jege loolu bu mu gën a jege loolu mooy bu ñu seeyee ci maggu azza wa jalla ba ak dellu seen di bu ñu juudil mawhubil xaqaani fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa bi xayri wasitati Jibril suñu borom foofa yekkeewal goo xam ne jaarewul ci Jibril li bu ko xamu ko nee na foofu suñu borom jox na ko fa ñetti façon yi xam-xam benn xam-xam boo xam ne araam na mu xamal ko kenn digganteem ak borom fekk la ak xam-xam boo xam ne war na ci moom mu xamal ko mbindeef yi mooy alquran ak lu mu indi ak lépp loo xam ne ci xaddis xam la ne ko ci sharia ak beneen façon xam-xam boo xam ne bu gisee ku ko soob te mën koo yenu attan ko te lu neex ko mu xamal la ko xam-xam boobu ci la awliyaa yi rawantee moo tax Ali Abi Talib ne am naa ci xam-xam loo xam ne Jibril amu ko Mikaayil amu ko Israël amu ko Israfil amu ko ndax ci xam-xam boobu la ko suñu borom taxe nee na لقد ألقيت لساني في شمي فانفتحت لي ألف باب من العلم فهو حق المعبود لو وضعت لي وسادة جلست عليها لحكمت على أهل التوراة بتوراتهم ولا أهل الإنجيل بإنجيلهم ولا أهل هذا القرآن بقرآنهم طب الناس ما لم يكتسب جرين جني بنت خم أدوك ci man bu ma tegalal njëganaay ma toog ca danaa àtte ñoom tawreet ci seen tawreet ñooñ Injiil ci seen Injiil ñooñ Furqaan ci seen Alquraan ji Sëñ Tuubaa ne حفظتما سونا عن الدفاتر فلا تكن عن خدمتي بفاتري كم خم بابا دون بن جبريل صلى الله عليه وسلم kon bu delloo ci am bachari doomu aadama ruux gi wax suñu borom jox ruux boobu dugal gi ñu ko dugal ci yaram daf ko may élasticité boo xam ne mën naa wàcc
fa gën a suufa ba ñës bàyyi ma yi mën naa yéegit ba féete kaw malaayika yi loolu moo tax suñu borom ne laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafilina illa alladina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghayru mamnun bu ñu leen doomu aadama ci gën jaarase ci melo mooy istidaat boobu moo xoon ak disposition yooyu moo xoon ak ni ñu ko composé muy gën jaamati composition nga xam ne nit ki mën naa àgg ci boromam foo xam ne malaayika xelam xalaatu ko waaye it mën naa dellu bay yées maanaam animaux yi moo tax mu ne nu delloo ko gannaaw ca gën jaa suufe yi ña suufe lu ñu gaañu gëm te jëf-jëf jiw kon al lam angil c'est lam bachir bu nu seetee seen différence lu rëy la daje na nag ci kenn ku ci nekk ci leeru yàlla lañ la bind ndax a naf su tamutu ahlu sharia yëpp d'accord nañ ci immortel la immortel daanu dem tuuti bu ñu àggee ci fi ñu wax ne am na question buy laaj ndax sëñ Touba loolu Moussa Ka sëñ Moussa Ka wax ci Masaalikul Jinaan naan li sëñ Touba wax ne bi Moussa labalee Firawna ak Nuuhin mbënd moom indi woon doomu aadama yi ci ko yëpp suñu borom far leen ak yooyu yëpp sëñ Touba mu neen moo leen joxoon ay mbóotam bu ñu dee waxtaane loolu am na question bu ko tudd bu ñu dee waxtaane loolu daanu dem ci mbirum am bashirit bu soobee yàlla daanu ci joxe explication bu leer insha allahu rabbi ba tey kan la ko sëriñ Pay mooy laaj ndax sëñ Touba moo bind ne ay taalibeem yëpp dañuy dem àjjana bala ma ko expliquer danaa ko xamal ne taalibe bu ñu nangu seen njëbbal day da ngay dem àjjana waaye loolu sax yemulu ca du ma dikk gun ci lu dul xam nañu ne àjjana mucc maanaam lu jafe la ndax Iblis mu doon waxtaane sànq sëñ Touba wax na ne dañuy misaal ne summa salaamatu min al ghururi la am rabbi ashabu lumuri li annahu yakunu bil ilmi kama yakunu bil jahli bi qawli al ulama mucc lu jafe la waru lu yomb la dana dikke nit ci xam-xam bu bari dana dikke nit ci jaamu yàlla bu bari dana dikke nit ci cër bu ko yàlla cëral muy baatin mu war ko xam nañ ne ñi nga xam ne dañoo xam yàlla sañ-sañu yàlla bi ñu gis moo tax fi ñu toll rek ñu ngi ci tiit Cheikh Abdul Qadir Jilaani nee na suñu borom jox na ma ñeent fukki kóllëre yi wóolu ko yoo xam ne nee na du ma la def makru mukk maanaam du ma la fexeel maanaam du ma dugal alkande ci sa biir dund wala alaxira maanaam ku mucc nga waaye naan loolu lépp taxul sama xel dal ndax xam gëmu xam yàlla rek xam sañ-sañam ba ndax suñu borom bu ko sooboon mu ne la du ma def lii ba noppi def ko te du tax ma xam dañ sax loolu duggul seen bopp xam naa ne waaye sallallahu alayhi wa sallam keroog ci xare Badr ba mu nekkee ci aris ba moom Sidna Abu Bakrin tàllal la ne suñu borom ay loxoom ne ko nang ma may ndimbal ba suñu borom nangu xamal ko ne ko it ne nangu na danaa la dimbale ci yéefar yi ndax booba ñëw nañu 200 contre junni waaye teewul bi xeex bi daa doon tàmbali mu nekk Sidna Abu Bakar ca mbaar ma tàllal ay loxoom yàlla di ñaan naan ko suñu borom kuréel bii day bu ñu alkoo déefatu la jaamu ci kaw suuf yëkkati loxo yi ba làmbaay gi mu làmboo woon tegoon ci kaw mbagg yi wadd ci suuf Sidna Abubakar far ko teg ko ci kaw mbagg yi ne ko ba'da munashadatika rabbika fa inna Allaha qad qabila da'wataka noppalal sa bopp wàññil toroxlu beeg ñaan gi suñu borom nangu na sa ñaan gi Sidna Abubakar xamul lu yonent bi xamul de ndërëm Sidna Abubakar ko am ak ci yonent bi waaye nag yonent bi dafa gis lu mu gisul gis xam nag sañ-sañ suñu borom bi nga xam ne lu ko soob def te du tax waa am dañ du tax mu wàññi ko dara loola tax xelam dalul ba am na ko Abu Yazid Bustami nee na su ma xamoon benn jëmm ci njub ak tawxiid mu ànd benn bis ba dugg ci jàkka benn kenn rek dox suñu diggante mu dee bu ma àgsee ci moom bu tax ma mën a waat ne dee na ci ngëm ndax xam gi mu xam kattanu iblis ak sañ-sañ suñu borom ndax suñu borom yuliju fi layli nahaarahu kama yuliju fi nahaari laylan aslama day tàbbal guddi ci bëccëg di tàbbal bëccëg ci guddi day tàbbal ndund ci ndee di tàbbal ndee ci ndund kon loolu tax na ñoom ñëpp ku la gën a jege yàlla rek
moo la gën a amum tiit Jibril ci boppam moo la dàq a jooy moo la gën a tiit moo la gën a ragal yàlla ndax safara bu ñu ko misaaloon fii da nga naan loolu mun la am dootoo lekkati dootoo naanati te waxtu wu déggee kàddu suñu borom mu woo ko day mel ne lépp googu njombar boobu jaar ci naaj wu tàng wi ndax tiit ndax ragal suñu borom tabaraka wa taala kon nag ku la gën a jege suñu borom moo la gën la koo xam moo la gën a teewlu sañ-sañam bi du naagu mukk ba suñu borom jox la assurance boo xam ne laa yaxtamilu shakk kenn mën a dana xaraam ci yow nga sikki sàkk ca fan bëgg a jëm jëlale naa ne jaam dana àgg ci boromam foofu bu jógee di dox ku tàggoog moom ku dajeeg moom suñu borom baal la say bàkkaar jaam dana toll foofu ku bokk ak moom lekk suñu borom baal la say bàkkaar la Uwaysul Qarani fekk woon na jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li gën a bari ci waxi mu arrixoone yi waaye yaayam bi mu doon toppatoo tax ñëwul gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko xam le ndax daana wax léeg-léeg inni la ajidu nafasa rahmaani min jaanibil yaman mel ne ku ne xeetu suñu borom a ngi may xeeñ fii féete yaman te fekk booba kookoo fa nekkoon daana junñi naan bari na jaam boo xam ne ay sagar lay sol tilim wañ so te bu ne suñu borom defal lii mu def ko Abu Talib ibn Makki wax na ci Quudul Qulub nee na inna lillahi ibadan law saaluhu an laa yuqima saata lam yuqimha suñu borom am na jaam yoo xam ne buñ ne ko woon bu saa taxaw mukk suñu borom dana ko fomm jaam ñooñu jaam boobu ñuy wax Uwaysul Qarani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na Abu Omar yaag Ali yéen a koy gis sidna Ali nag sidna Omar ñoo ko gis bañ ko gisee ñu taalal ko seen loxo ne ko ñaanal mu ne leen ku jógee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay ñaan loo kenn ñu ne ko yonent bi kat moom waxoon ne buñ la gisee nan la ñaan ndax loo ñaan suñu borom dana ko def mu ne leen Muhammad ibn Abdullahi Muhammad doomi Abdullahi yéen di gisu leen ci moom mu dul takk ndoram Sidna Omar ne ko ba Sidna Abubakar sax mu ne ko ba Sidna Abubakar sax gisul ci moom mu dul takk ndoram mu ne ko waaw yow nag ndax gis nga alxaqiqatul muhammadiyya mu ne ko man ñaanoon naa sama borom mu woon na alxaqiqatul muhammadiyya mu di ma muri kiiraay yi di muri ba mu des juróom-ñaar fukki junni kiiraay yoo xam ne benn bu ma ca jege woon rek damay seey mu ne day sëñ Tuubaa nee na arayta nii sirra rasulillahi wa qaala laa ilaha illa allah Cheikh Ahmadou Bamba dafa tolluwaay boo xam ne liggéeyal na sama borom ba mu gërëm ko ba su ko neexoon jaam ñëpp bokk di jaamu suñu borom yomal xiyam mu ne ko tabbal leen safara mu tabbal ko safara te du ko ne lu tax wala jaam ñëpp bokk koy mooy ba keroog mu ne ko tabbal leen àjjana mu daal leen di tabbal àjjana te du leen ne lu tax wala maaw yi nee ñu nubuwa am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil wilaayatu wilaaya am na sirru boo xam ne su feeñoon la batalatil ibadatu su fekkoon ne suñu borom muuri na mbootam doomu aadama yi moom rek la ñuy jaamu dootuñu jaamu keneen rawatina jëmm joo xam ne da ngaa doon yonent bi zahir ak baatin ba nga xam ne képp ku la umpale mu wàññi ko képp ku la weddi alko tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi lan yuskara képp koo xam ne weddi nga ma boo demee ca Kaaba ga di ko wër yonent bi du la sant yàlla du la sant weesu na loolu nee na ajru lazi naaza'ani wa lam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub yoolu képp koo xam ne xëccoo nga ak man dara sa tuubuloo ko sab yool moo di texee di guñu bind ca ndeyu téere te deesitu ko far bu ma la bëggee wax ne ci misaal rek mën naa laa misaale sax ci leneen lu dul ci Ahmadou Bamba pour nga nangu pour yow mi nga xam ne sax doob taalibe bi nga la xamuloo ko nga xam ne li ma lay wax teguma ko ci kaw xalaat wala jort wala dara bëggoon naa ku xam dëgg-dëgg tasawuf mu posé ma question yu bari yu ko ci wet boobu ndax ku ñu wax Sahl ibn Abdullahi Tustari kenn toxal ñu ñun fenn ku ñu wax Sahl ibn Abdullahi Tustari martaba bi leer mu xaqiqoon yëpp ne sëñ Tuubaa àggoon na ci toxalul fenn ne àggoon na ci waaye nee na ba su borom bindee roox yi rek te bindagul jaam ñi bindagul benn jëmm def leen ci péyam ba ne alastu bi rabbikum
ndax duma seen borom te ruuxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk ne balaa ruuxi yonent yëpp tegu ci ne balee ruuxi awliyaaw yi tegu ci yu siddiqoona yi ak shuhadaaw yi ak saalixoona yi ba mu des ruuxu ñi nga xam ne yéefar la ñuy doon ñu ne balee ci kaw lu leen neexul ci kaw sañu la bañ Sahl ibn Abdullahi nee na keroog bis booba maa ngi koy fàttaliku bu rafet nee na ñi ma féete woon ndeyjoor maa ngi leen di xàmmee ba tey ñi ma féete woon càmmuñ xam naa leen keroog ñi ma féete woon ndeyjoor ci kanam xam naa leen ñu nekkoon ci sama gannaaw xam naa leen bisu keroog laa tàmbalee tërbiyee samay taalibe ñu nekk ci seen ndiggi baay di wàcc ba ci seen biiri ndey ba ba ñu ñëw àdduna Cheikh Abdul Wahab Saani nee na suñu borom xamal na ko képp ku jébbalu ci moom bérébam ca àjjana ñaata fan lay dund xamal ko turu ndeyam ak turu baayam ak li muy dund lépp te loolu li Cheikh Ahmadou Bamba wax waxuñu ko. ñu war posé mu Xaadimu Rasuul ay maqaamaam fan la ko Sëriñ Sam féetale ak yu mel noonu taab yi nga xam ne dox na ko pour àgg ci boromam yooyu nga xam ne dégg na ko te amu ci lu ko leer. salaamaaleykum sëñ Alassane Mbaye nay laaj nee na dafa am ku ko ne sëñ Tuuba bi mu daataan am martaba Xaadimu Rasuul ñu tudde ko jéggi na juróom-ñeenti étape di ma laaj itam ci gannaaw loolu man fan laa classé maanaam fan laa féetale fan laa teg Cheikh Ahmadou Bamba maanaam na ma ko gisee daal ci biir gaañi waaw defe naa bokk na ci ay question ñi nga xam ne nee na ci biir murid yi am na suñu fi jàppee Cheikh Ahmadou Bamba ne yàlla la loolu bëgg a tontu ne laaj bu njëkk bi nekk juróom-ñeenti étape yooyu maanaam juróom-ñeenti jaar waay yi mu jaar yooyu dëgg la lu leer la ne bi mu daataan nekk Xaadimu Rasuul jéggi na ko waaye loolu taxu ko woon a nekk Xaadimu Rasuul ndax ñeneen ñu dul moom jéggi nañ ko te nekkuñu Xaadimu Rasuul juróom-ñeenti étape yooyu mooy lan lu yomb la mooy rek li ñu tuddee maqaamaatul yaqiin ndax yoon wi yoonu tasawuf rek laa wax kon yoon yu bari yëpp ci biir la ñu nekk ndax yoon yi jëm ci yàlla nee ñu mu ngi bari ne nooxi bindee fii te xam sharia ak appliqué ko benn rek la ci ak li ci nekk ci diggante bi ci xatar maanaam ci danger ci li ma waxee woon sànq ci sañ-sañ suñu borom waaye maqaamatul yaqiin dafa dugg ci taxliya li ñuy wax taxliya moo jiitu taxliya topp ci taxliya mooy lan ndax li nga bëgg a def dara da nga koy raxas ba mu set mooy jëmm ji nga bëgg a àggale ci boromam da ngay raxas xolam ba mu set maanaam jikko yu ñaaw yépp dañ ci moom nga dog digganteem ak lëndëm booba ngay soog a mën a def sa ñam wu sell ca ndab la du ñi nga dindee jikko yu bon yi ci waa ji itam dox digganteem ak lëndëm nga ciy mën a jëmbat lu baax la nga bëgg maqaamatul yaqiin mooy ragal yàlla na mu ware dëgg-dëgg ragal yaakaar yàlla na mu ware dëgg-dëgg yaakaar te ragal gi du yàq ci yaakaar ji dara du ci wàññi dara yaakaar gi nga ko yaakaar it du yàq maanaam du wàññi ci ragal gi dara di sant yàlla ci xéewal yépp ga ca war muñ gu rafet ci lépp loo gis ci àdduna di tuub foo toll sallallahu alayhi wa sallam nee na di leen tuub man de bis bu ne danaa tuub lu ma téeméeri yoon daf ko waxee noonu rek waaye nammul lim bi bari waaye bi la jublu dëddu nga àgg ca dayoo dëddu ba wakkiilu ci yàlla bàyyi koog sa mbir nga àgg ca dayo ba riba mooy lépp lu yàlla def mu neex la nga gërëm ko foofu am nanu xisa bu ndaw buñ ci wax Cheikh Ibrahima ibnu Adham benn tukki dem ba jóge ba dajeeg benn soldaar bi di ko laaj dëkk bi yoonu dëkk bi fan la fekk na boobu moom mu ngi ci xaal boo xam ne xamul ci dëkk lu dul bàmmeel yi loola di dëgg fa moom mu joxañ ko bàmmeel yi kooku defee daf koy foye mu ngàdd ko mu rot ci suuf ba mu jógee mu delloo laaj ba dellu ko laajaat dëkk bi laa lay laaj mu joxañati ko fa mu ko joxañoon mu dóorati ko mu daanu ba ca ñetteel ba ki mu àndaloon aksi ne koy ay waa ji de yow xanaa xamuloo ne kii mooy Cheikh Ibrahima ibnu Adham li mu lay wax mooy dëgg si moom fooyewu la mu ne
kon dina ma baal sëñ bi baal ma mu ne ko waxtu woo ma dóoree ba ma daanu ba ma daataan jóg ñaan naa sama borom ba mu xamal ma ne ma baal na la ma soog a jóg ñu ne kookoo àgg ci yàlla aarif billahi ba ne déedéet du kooku Cheikh Abdourahman ibn Awf mi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo àgg ci yàlla ndax mu ne ko lu mu def mu ne ko moom di ba mu xëccoog benn soxna diggu tool kii ne ko fii la rëdd yi yem maa moom lii kii ne ko déedéet loolu bokkul sa tool sama tool la fii la rëdd yi jaar mu ne ko yàlla na la yàlla rey lakk la soxna sa jékki ba guddi mu jóg bëgg a sempi bante yi feloon toxal rëdd wa daanu ci kàmb gu ñu taaloon ab xatax dal di dee mu ne ko naka nga waxee ne kii nga xam ne dañ koo tooñ ñu ko ngir yàlla lu dul di fayu na mu gënee àgg ci yàlla ki nga xam ne lu yàlla def neex na ko jëlale naa ne toppul waa ji benn xaq waaye day taxawu suñu borom balu ko ba nga xamal ne ko baal naa mu soog a jóg mu ne ko waaw kii dafa toll ci maqamatul yaqin rek lépp lu suñu borom def neex na ko te jaam ñëpp yërëm na leen ngir suñu borom kee nag dafa wees foofu doy suñu borom ba mu teg ko place boo xam ne sañ naa jëfandiku si jaam ñi ku jàdd sañ na laa yar gën nga lépp lu ko ne sañ na koo def si jaam ñi kooku gën a àgg ci yàlla moo tax ma ne maqamatul yaqin taxul sëñ Tuuba nekk xaadimu rasul kon riba jooju ñu waxoon mahabba ci topp moo di sopp amulub dayo gaa ñi rawante nañ ci sopp yi maqamatul yaqin yooyu ñaari nit mën ngaa gis téeméeri nit kenn ku ci nekk toll ci maqamatul yaqin te du tax ñu yem ndax jëm yi ci seen bopp ñoo wuute li sëñ Tuuba waxoon ne bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma sikk leen lawbe bi moo di jëmm ji nekk yàllaa ko bind na law ba yette këll ba boo yéenee borom këll bi li ci fees nga ko mën a defal la ca xaju ca sëñ Tuuba ñi ko dëngaloon seenu këllit ku ci nekk feesal na ko waaye taxul jaam ña yem moo tax mu ne bu leen ma gërëm leen law ba bi bu leen ma sikk leen law ba bi kon gaañu ci mahabba ak mboolem étape yi ñu waxoon muy juróom-ñeent benn bu ci nekk dañ caa rawante lu toll ni diggante asamaan ak suuf mahabba boobu Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliyaullahi wali suñ borom yu mag yi nga xam ne jalaalullahi daf leen di jàpp ak mahabba fi shawqi ba ñu seey ba ruy nekk ndox nee nañu ñooñu de liñ ci amee de tabii man mi nga xam ne li ma ci amee ilahi yi la buñ ci fompoon lu toll ni teg ko ci juróom-ñaari asamaan yi dana ko ruyal taman yëngalu ma sax kon mahabba dana foor jaam yàlla yi mën nañoo rawante ci lool ci étape yooyu benn bu ci nekk bu ñu nee nag loolu taxul si Ahmadou Bamba di Cheikh Ahmadou Bamba gis nañ tax ci njuuj njaaj bi fii sëñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junney dee ci booti Tayfoor ci sag raw nga ko làqoon te tax ci laa foor Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu weesoo yooyu waxoon naa ci exposé bi ne dañu seet xoli jaam ñëpp mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak ci suñu borom ba tax ñu tànn ko jox ko xaadimu rasul moo ci ay xususiyaatam yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane lenn la ci bi nga xamee ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ci matale na leen gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muxaadara lan mooy muxaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam yàlla toll na ci mel na yàlla su doon jëm ma sëpp ko taxawu ko jaasi fu mu jadde yoon wi mu caw ko nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim Imaam Xasaali misaale ko ne mooy al xuluqul mu'mini dëgg jikkoy jullit bi dëgg nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées ak tabee ci àndaari sharia la koy natt waaye du doon tabee gi nga xam ne tabee rek la ci moom dafa ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir yàllaa tax mu dem ci xeeti jikko yi ba yëpp jeex ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd yi maanaam jikko yu rafet yi yëpp mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat boor bii safara la di rëdd wu jub boor bii safara di rëdd wu jub bu ñu faboon mellantaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi di daw barab yi gën a tàng ci wet gi dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant maanaam buñ nattee diggante ak wet gi ak diggante ak wet gi ñoo yem képp nga xam ne bu fekkonte ne rëdd wu sew woowu yi nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp mooy dee bu mucc ba noonu nga xam ne buy dox
du jeng benn bën pusa ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waaji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia ak digal taxul mu àgg ci axlaaqul muhammadiya ndax siddiq pour nga nekk ko juróom-ñaari sart yi nga xam ne moom la limaamul Xasaali yi wax nit ci bu jóg xaadara noonu mu teewloo ne suñu borom a ngi ko sapp ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsan ñu ngi ko firee mais di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak booy jaamu yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci adduna loo xam ne lii doo ko ñemee def ci teewam ak màggam doo ko def mukk ndax xaala boobu nga dëkkee kooku mooy muxaadara boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaashifa mooy bu jikko yu bon yëpp dañee lépp lu nit bëgg adduna dañ xol bi day set xol mooy bérébu ruux mooy bérébu sirru xol bu setee lépp lu koy xëcc jëme ci adduna tàggoon ak moom amatul benn rapport ak adduna bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw day jànloog ruuxi malaayika yi ak yonente yi di jànloog arsh ak kursi ak lawhul mahfuz di ko jàng waa jooju nga xam ne mu ngi toll ci jóge na ci muxaadara toll ci mukaashifa bu si jógee day dem ci mushahada nag ni ma misaale woon ne nit ki ba mu séenee safara yu muy tàkk mu xam ne safara luy leeral la luy lakk la lu tàng la boo ca laalee tàng foofu la ci xam-xam yam léegi kenn ki moom dem na ba àgg ca teg ci loxoom xam ni mu tàngee kooku am na ci xam-xam waaye ki ko raw mooy ki ñu ca sànni muy baddaañu xamatul dara ci adduna nga xam ne ci moom daal ci xalaatam ak xamam dara lu dul safara amatul safara ko wër wet bu nekk féete ko suuf féete ko ndeyjoor ak càmmoñ comme ku lab ci géej ni la ndox mi di mëri wet bu nekk noonu la mel ci yàlla kooku nga xam ne moo toll ci fanaawu bu ñu seetoon nag bu ca yàggee yàgg ca ba tàmm ko ba nga xam ne daanaka bu ko yàqale si dara day dellu si mel na meloon moo tax ñu ne wali yi day yéeg yonent day wàcc yonent foofa lay tàmbalee la mu gën a niroog nit ñi rek ci la gën a mate ndax nit ñi gën koo roy ndax nit la koo xam ne dafa indi mission boo xam ne lépp lu ci nit ñi war a def daf ko war a gis ñu gis dégg nga loolu danañu indi ci waxtaan wa innaka la ala xuluqin azimin waaye waa ji bi nga xam ne weesu na étape boobu ba nga xam ne léegi amatul dara loo xam ne loolu dana ko def taasir ci moom ulama yi di ko misaale Seydina Yusufa alayhi salaam bi nga xamee ne Zaliqa ñi ko doon sàkku bañ ko tëjee ci kaso ba bañ ko génnee te mu évité ay nit rey ay nag di leen dagg loo yàpp yi ñoom ñu ko mësul a gis bañ ko gisee dañoo tiit ne ngam di ko xool ba dagg seen loxo moom mi nga xam ne tàmm na koo gis loolu yëngal ko mi ngi ci sax ay mbiram di ko doxal mooy di leen seet ba xam ñii ngeen di dagg seen loxo pour ba ëllëgee li ngeen ko doon ñaawale mu ñaawale leen li ko ëpp ñu ne kon ci Zaliqa ci bopp moo toll ci tamkiin ci mbirum Yusufa ñele ñoo toll ci fanaa rek ci diggante bi ñoo toll ci mushahada yoo xamee ne nag jaam bi muxaadara weesu mukaashifa ba dikk ci tamkiin boobu ci boppam ñoo ngi bëgg a dem ci misaal mi nga xam ne moom waxuma Xaadimu Rasuul bi ñu ko tudde ndaxte loolu taxsiis la ndax fadlu li ñu tudde ngëneel ñaar la al fadlu xusuusi ak fadlu amaliyin wa fadlu xusuusiyin jëf joo xam ne mérite la da nga koy jëf ba ñu may la ko nit ñi xare woon Badar ak ñi nga xam ne ñoo dàq jaamu yàlla ci adduna ak ñeneen ñi nga xam ne ñooy jëf yeneen jëf yëpp ak amalu fadlul xusuusiyin mooy ngëneel loo xam ne dafa neex yàlla rek mu def ko ci yow li nga xam ne noonu la Cheikh Ahmadul Kabir ne li nga xam ne moom la nee na sëñ Daaru Asan Njaay la ko góor di jiitoo ci yàlla la ko nit di jiitoo ci yàlla ba mu topp la muy soob sa borom la mu def ko ci jaamam waaye du seegin muy loo xam ne góor guy takk su ba rek koy liggéey loolu mooy fadlu taxsiis yi fadlu xusuusi ni nga xamee ne Makka noonu la gën a béréb yi ak Madinatul Munawwara Makka ak Madina liggéey ñu dara lu pàkk yi ci des liggéeyul li nga xam ne jàkk yi noonu lañ gën a marché yi fadlu taxsiis yi la li nga xam ne bisu àjjuma noonu la gën a yeneen bis yi fadlu taxsiis yi la li nga xam ne weeru koor noonu la gën a yeneen weer yi fadlu taxsiis yi li nga xam ne laylatul qadr ci biir Ramadan fadlu tax noonu la gën a yeneen weer yi du loo xam ne ñooñu ñoo ko sàkku lu neex yàlla mu jëf loolu moo tax Xaadimu Rasuul taxsiis la boo xam ne suñu borom moo ko defal daanu ci dugg classé bu ko personnellement la ma wax ko وسارس القرب وسار النائم والقر والبرد وسر الماء